يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله bu baax di leen ziyaara waaye di leen bége bu wér-wér waaye di yëkkati suñu kaddu ci suñu kanamu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Latif ñi xam ne moom moo waroon yëkkati kaddu yi waaye mu jox ñu ndigal ñu yëkkati kaddu yi ngir mu jëm ci mbokki julli di mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi topp liggéey bii di liggéey bu am solo nga xam ne bu sëriñ bi bu waxtu wi jotee sëriñ bi moom day faral dem fële ca njàng ma nekk fa ak waa daara Hizbut Tarqiyyah ngir dundal bis bi waaye ñun ñu am ndigalul ci ndigalu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha ñu ñëw fii ñun di ko dundal fii ak suñu jëriñ ji toog di sëriñ Cheikh Mbacke Monsieur Latif ngir bàyyi xel waaye ngir gàttandoo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekk di sëriñ Amdi Khady suñu borom gën koo dolli kattan may ko fanu gudd lool ak wér ba yéene ji nga xam ne sëriñ Modou Andi Mbenda amoon na ko ci liggéey bi Cheikh Fall bi ak magam yi fi jaar yëpp moom sëriñ Amdi Khady àggale ko ak sagoom xam naa kaddu yi dañ koy gàttal ndax liggéey bi boo xoolee at mu jot nam daan doxee noonee rek lay doxee ba léegi at mu jot day gën a yokku kon ñu xam ne liggéey bi sëñ Touba maanaam amul tànki gannaaw tànki kanam képp la am boo xoolee kër gi te fees na dell waaye lépp Serigne Touba Cheikh Ibra rek la dañuy yëkkati kaddu yi jox ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Latif mi nga xam ne mooy suñu njëriñ mu yëkkati ay kaddu yu jëm ci bis bi incha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. kaddu yi moom sëñ Mamour ni nga ko waxee rek na demee wax na noo bokk liggéey bi xam nga lépp ni mu demee itam mooy sëñ bi moo na fiy tawloo ngir bëgg na ci saytu ko liggéey bi ci saytu gi itam dañ koy seet mu gën a rafete rek te mu gën a yaatoo rek ndax moom sëñ Mountakha liggéeyal sëñ Touba ak yaatal ko rek mu yitteel Baye Fall itam jàppale sëñ Mountakha ak liggéeyal sëñ Touba mooy seen yitte nit ñi itam noonu dafa leen day liggéeyal sëñ Touba day jàppale sëñ Mountakha di ko yàqale lu fi ñëw daan ko joxe dañ seet mu gën a rafet ñu tasaare ko soobee yàlla lépp lañ ko joxe. kon noonu ngeen ko déggee noonu rek la liggéey bi day liggéey boo xam liggéey bu solo la liggéey loo boo xam ne dafa bàyyi ko ci kër Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci kër Sëñ Touba mu nekk liggéey boo xam liggéey bu yaatu la suñu jëriñ di Serigne Cheikh Mbacke Monsieur Latif mu koy taxaw boo xam ne taxaw bu jaar yoon la taxaw bu am maanaa la taxaw bu am solo la lool boo xam ne waxuma la njabootu Sëñ Touba gi waaye képp ku bokk ci maam Maharam moo xam mbuso la ak foo mën a bàyyeekoo ci sëriñ bi rek maam danañ fexe ba xéewal yi nga xam ne duñ fiy dikk Cheikh Ibra indil ko Sëñ Touba danañ fexe ba nga jot ci kon ñi ngi ñaanal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha suñ borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene ji nga am yi mu am ci liggéey Sëñ Touba mu àggale ko ak sagom kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. La ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد